ngeen jëfeteeti yéen ñaan na ñun su suñ seen bi di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax ñii di leader yi bokk si Yewwi Askan Wi nag ñoom ña nga bëgg a def li nga xamante ne si de moo di ab doxum ñaxtu manifestation pacifique rek lan bëgg a def avant li nga xamante ne si de moo di procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang boobu lan xamle ne balaa booba danañ def ab doxu ñaxtu fépp si biir réewum Sénégal mettul rek li nga xamante ne si de moo di justice bi tëddeewul jaaxaanaay ni muy traité ñi si opposition bi bokkul ak ni muy traité ñi si xamante ne si ne ñoo bokk si état bi loolu la leader yi Yewwi Askan Wi xamle di ko métti lu ba tax na ñu ne danañ def ay manifestation ak seen i doxu ñaxtu pacifique danañ ko defal si bépp département bu nekk si biir réewum Sénégal mi ñu koy métti lu bëgg rek ñu gën a jàppale seen leader bi di Ousmane Sonko di Pastef te war a amul procès le 30 mars 2023 mook ki nga xamante ne si ne moo di Mame Mbaye Niang way leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax